What up, dogs? What up, dogs? Hi, everybody. It's your boy Cho. Hey, sama gars yi ñoo tëddee kala ndax bon gars yi ñoo ma kóol dama léegi bëgguñu sax ma wax ci ay lamb ak ñu wax ci ay politique wala ay football nee na ma wax ci lamb kese parce que man lambologue laa quoi am ma bëréwologue am ma wrestleologue you know what I'm saying am ma lépp logue sama gars yi what's up sama grand bu baax mu ne sañse mooy romb nii Ouzin Gaye ça c'est mon grand frère moo dàq sañse Tëngéej il est correct toujours copié mais jamais égalé Ouzin I love you waaye sama grand non grand I love you ma nigga sama grand la il est correct quoi non grand bi royu ma ko si dara ba ne fi di dabala non grand royu ma la quoi waaw sama gars yi balaa affaire yi commencé tu vois maa ngi thanks sama hairdresser Pam Ndiaye voilà moom may def Mamadou Gassama pes côté bi sëxal digg bi sama gars yi ma toogal ni ñoom Modou nan Modou Ndiaye la ay boy bi alongside boy yaay ka ne wal sa bopp maam lan ay Babacar Oustaz sëñ Babacar barka Rasulullah ay Tidiane jaayu leen men ah California is around you know what I'm saying sama naajo bi non he come from Sierra Leone quoi mu anglophone la you know what I'm saying bon tey sama gars yi tey jii moom xoolal dara du yomb tey dama toog teg sama big ak sama feuille di xool combat yi war a mën a xoolal daxa ci saison bi ni ka seen jub di waxee dama teg sama feuille yor sama big di xool combat yi daxa ci saison bi ah sama gars yi waaw ma nigga ca tey kala ndax na promoteur yi xool na booy promoteur yi nañu ma déglu barka Rasulullah combat yi xool ku ko bañ rek làmb nga bañ booy ne ma ban combat ngay jëkkee booy Reug Moussa Ndoye ca ndoy kala ndax waaw Reug Moussa Ndoye loolu combat boobu ku koy tëgg ah booy booy gis nga Reug Moussa Ndoye booy Reug si état de forme bu mu ne Moussa Ndoye barke sa conday waay ñu xamuñu lamb ah waay gars yi tëgg na ma loolu waay ah non Reug Moussa Ndoye dafa nar a toj àdduna booy laaj ma deuxième combat Forza Malick Niang katatatatata pow cottu ndey mais Forza dafa jàpp Abdou Diouf xajuñu benn jour cottu ndey waaye waaye dama la Forza Malick Niang mais dama ne gars yi tëgg leen góor ñi mais Forza dafa jàpp Abdou Diouf di ko uma Forza dafa jàpp Abdou Diouf di ko dóor ba Abdou Diouf nag léegi nekkatuma Abdou Diouf mais Ablaye Wade cottu ndey la ndax barke sëñ Bamba booy comment lay toj Forza Malick Niang laaj ma beneen jën kay rek coins cottu ndey waaye man du ma dem jën kay rek coins cottu ndey barke sëñ Bamba non boy émission bi après dañ koy jaay de parce que li promoteur dañ koy déglu après dem tëgg sama lamba yi de waaw boy jën kay rek coins ku le naate cottu ndey ka la nax boy laajal ma beneen bi ban la troisième bi Siteu Garga Mbossé ñaar ñu waane xam nga ñoom ñaar ñëpp dañu waane kii dafa waane jëme ci Baye Fall gi kii nag waaw te Garga da nga dëgg xiif de cottu ndey te si defet lañ jógee ah cottu ndey Siteu ay waay boy laajal ma beneen bi kan la quatrième bi Zos ama neex non barke sëñ Ba non mosu ñoo tase dañoo xibante non combat yi dama ko li si xaar combat yi xool non dama ne combat yi ku ko tëgg perte rek ñëw ma remboursé la barke sëñ Ba ba gis nga Zos ama neex yow xam nga Zos dafa waane rëy lamiñ ama neex loxoy gudd lay buub ama neex forme bu mu ne jiw non cottu ndey ka lan na bari booy sama liste laa yor tey bëgguma fàtte benn combat laaj ma beneen Ama Baldé Gris Bordeaux cottu ndey Fass Pikine cottu ndey ka la ndax xam nga Ama Baldé Gris Bordeaux rek la mën a jaare pour dugg cour des grands cottu ndey ka la ndax koo koy bak combat boobu laa tuddee bak jottu bag laa ko tuddee bag pour Ama Baldé cottu ndey boy non boy laa beneen combat métti gat cottu ndey ka non lii mën nga ko xalaat boy Gris 2 nees ne ak Gris 2 cottu ndey ka la nag ñaari bimbalan cottu ndey ka la nag barke Gaston Mbengue uy ma Gaston Mbengue Luc Nicolaï uy ma mu ñax mënu tëggal yi ñaari jaar or rek lay jaay uy ma dama ne day ñëw léegi day ñëw lii ku ko tëgg perte ku ko tëgg perte ñëwal dóor ma gars yi xamuñu lamb cottu ndey man booy nga ma ne télé du ñu ma jël cottu ndey ma xam lu baax ah non fu ma pikiroo nga naan fay doom barke sëñ Bamba mais booy dama la Gris 2 nees cottu ndey lii pareegu ma de cottu ndey pareegu ma laaj ma beneen combat bi Zarko doomu dangu
da doon jàngu barki dem mooy njàng nit ba mu tëdd waaw Zarko doomu dangu Zarko doomu dangu laay jaxase xam nga Zarko dafa ceene ba ës dafa mel nawetaan doomu dango nag moom ceene ba carré ma di ma jax ñoom ñaar bu ñu taxawee xam nga ku ñu lay jox Kalidou xam nga dof fa mu nekkoon fi Kalidou te tukay tol nii ñoom ñaar Kalidou li may jox cottu ndey ka lan na booy ku ko dëgg perte ñëwul sama kër ma remboursé la laaj ma combat bi si topp Papa Sow guy gi Papa Sow mel ni mu faas cottu ndey ka lan na moo guy gi parce que guy gi Gris Bordeaux la bëgg jot mais mënu ko jot parce que guy gi Siteu la daan foo mu daan nday Papa Sow waaye man damay tëgg nday combat man du ma tëgg nday ay combat xujum maa ngi gis booy Tafa mbër daan Tafa Gueye numéro 2 di ciblé Tafa mbër ñàkk na fayda de Tafa mbër di daan di ciblé espagnol trabaxa la napp mu toog mu naan moom champion la mais Tafa mbër moo tax boole ma ko ndey ci combat yi man booy yi fekk mag ñu xuree di leen tëgg combat yi man duma leen ci boole Tafa léegi dama ko filtré dama jëlee morom mi am ay loxo nam yaa na tane laajal ma beneen booy ñàkk ja non yanda Quench comme que mu am jën kay de Quench mam yanda men barki ak bëri doole mais kon su koko bolé mu jël barki sëñ Bamba do ko la bo xam day béy ay sat boy bari ñu la ko ndey galal na lebok doomu tangé jëpp ko top laajaat ma ko kan la ñaka jar ñu lay Pythagore xam sama lay Pythagore li na modlo nak ko jëri ñu lay Pythagore xam lay Pythagore lama ko rek ci lamb lay Pythagore dafa noppi trop moom du wax bëriwul say waaw mooy loolu mais loolu équation lamb ji la boy fa ñu gaaw jeexal parce que 3 combats moo ji dese ban boy ki nag Tapha Tine la laaj ma ñu ma ko boole ñaari combat laaj ma ñaan laa ko boole revanche Lac de Guiers ay Lac de Guiers yàlla na yàlla yërëm yaay waaw yàlla xaj dafa baax waaw mais boobu combat nag moom laaj ma Tapha Tine su amul boobu bu Lac de Guiers dawee kan nga ko jox Boy Niang mu passé bak comme Ama Baldé Boy Niang men na passé nday bak jeex na bu ñemee dëgg na passé bak bu passé rek Boy Niang boo ñemee na passé bak jot su nday Boy Niang bu ñu Tapha Tine passé na passé bak wala waaw ñu xam daal dañ koy ajourné d'office la wala ñu ajourné ko cot booy lotti combat yi bu ñëw gën a nekk combat doomu laaj ma beneen boobu kan la Valdo Quench bëgg naa xam ba léegi xam nga Quench booy boo xam ne tey dafa Quench moom moo nekk si sommet bi xale yi Quench mooy chargeur yooyu naan Bamba fépp chargeur yi mu chargeur la jot ay sama gars yi tey Quench booy ñaar booy beneen kii waay non combat bi mënoo ko xam ñi nag dañ bokk si làmb ji ay soma déedéet Yamba Yaawu Jaal c'est nga combat revanche bi laa bëgg Yamba Yaawu Jaal combat du ko daax Yamba Yaawu Jaal est-ce que nga bëre combat bi cooto ndem dama ko namu waaw bi laa fay tëjee laaj ma bi Siteu Lac Rose ñaari Baye Fall Siteu Lac Rose moom laa bëgg ñu xool koy dagg njëlabaanu morom bi ana waa jàmm gën koy toj kalu ja ana waa jàmm gën ana waa kii waa ñaari tali cooto ndey ka la ay jeex na émission bi combat yi ma wax ni promoteur bu ko tëgg nag jot ndem di ma fay kii droit d'auteur di nga fay de seen bopp yi bon mën nga xam sa combat bu baax boo tax maa feebar boo tax baat bi ñëwul waaye ma yow ne nga sànq Tyson 2 ku ñu koy jox moom la ñuy tëjee de mais Tyson 2 moom amul ko may ragal ci lamb ji amul ko ak koy jox moom def na lépp barki démb la jàpp assurance da nga fàtte assuré Tyson 2 akay doomaraam akay bon akay nekk mais Tyson 2 l'an 2000 combat la combat la de